bismillahi rahmani rahim subhanaka la ilma lana ila ma allamtana innaka antal alimul hakim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi ñu dikkaat ak yéen ci seen émission bii di daxwatul xaq fi sunnati xayral xalqi. tey nag xikma bi ñu jëmee ko fa am solo jële ko ci ku baax ku tedd ku yàlla gërëm muy sëriñ Mamor Jaara borom saam. bu nee sëriñ Mamor Jaara borom saam jëm koo xam ci magi mag bokk ak sëriñ Tuubaa waajur wu góor ak waajur wu jigéen. xikma bu am solo boo xam ne moo ko nettali benn bis sëriñ Ndaam Abdourahman Lo ak sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu anhu yàlla na yàlla dolli yërmande ak i leer te tax ñu ci seen barke. dañoo seeti ku tedd ki borom saam. bi ñu demee seeti ko ci benn jataay bay bëgg a dem sëñ Mor Jaara bind ñetti laa. bi mu ko bindee loolu xaw leen a jaaxal ndax xamuñu lu ci sëñ Mor Jaara jublu. ñu toog ba yàgg ñu jóg di dem ba ci yoon wa kenn ku ne laaj moroomam ne ko ndax xam nga borom saam li mu bind lu mu ci jublu. kenn ku nekk ne xamu ko. ñu ne kon daal comme xamuñu ko te xamuñ luñ ci jublu nanu dëppaat dem laaj ko lan la ci jublu. biñ jëlsee ci borom saam Mamor Jaara daal ne leen laam gu njëkk gi day mooy laaraxaata fi dunya mooy àdduna day na ngeen xam ne ab naflaay amu fi. yëngutu rek lañu fi sun borom subhaanahu wa taala andee kon àdduna ab naflaay amu fi. laamuk ñaareel gi mu ne laa najaata minal xalq daane ko na ngeen xam ne nag mbindee fii day kenn mënta mucc ci ñoom. foo jaar danañ teg dara ci sab der faaw danañ wax ci yow kenn ku mën a mucc ci ñoom amut faaw danañ wax ci ñoom kon da nga leen di bàyyi rek ñu wax yow ngay jëf. laamuk ñetteel gi mu ne ko laa firaara minal mawti na ngeen xam ne nag dee moom kenn mënu cee mucc foo mën a làqutu ak foo mën a ne ak lu mu xat ak foo mën a dugg na nga fexe ba dee dana la fa fekk. kon mbokk yi xikma bi mën nañ cee jàngi lu bari ci àdduna. yàlla daf ñu fee andi ngir ñu jaamu ko. wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. àdduna noflaay amu fi. faaw dañuy yëngut rek ba dig ba ñëw dogal ba ñëw ñu xëy wuy ji sunu borom waaye mënuñu fi am noflaay. te Sëriñ Muntaxa Mbàkke da daan wax naan day wax ne nit ki moom faaw mu jëf benn mu jëf lu baax wala mu jëf lu bon. kon nag na ngeen góorgóorlu ci fexe jëf lu baax. ñaareel boo teg ci ne nit ñi moom képp koo xam ne nekk nga ci kaw suuf di bañ ñu wax ci yow wala ñuy jëf ci yow saye boo nga xam ne kaw suuf moom doo fi am noflaay ndax faaw nit ñi danañ wax ci yow. te mbokk yi adduna bi faaw nga nangu ñu lay teg ay tuuma di la waxal loo defut nga koy nangu nga jël sab der bàyyee ko nit ñi ñuy wax yow nga sax ci jëf rek te xam ne la maam Cheikh Rafal waxoon rek moo fi nekkoon. bis du ñëw mukk ñi fay wax bàyyi jëf. nañu bàyyi xel tamit ne suñ borom day daf ñoo bind te faaw dañuy faatu. ci moom la ñuy jóge te ci moom la ñuy dellu. fa sawwarakum fa ahsana suwarakum wa ilayhil masir. mu laaj ñu nag lañ la nekke woon ndax moom day yaxlamu maa fi samaawaati maa fil ardi
wa yaxlamu maa tusiroon wa maa tuxfinuun wallaahu aliimun bi zaati suduur yi lépp la xam ba ci li suñ dënn yi li ñuy xalaat sax moom suñ borom subhaanahu wa taala xam na ko. kon faw dañuy faatu kullu nafsin saayixatin mawti waaye kullu man alayha kon nañu bàyyi xel ne dee moom lu am la ndax nañu bàyyi xel ne suñ borom moom la njëkk a bind ci dund. kon nañu góorgóorlu te di ko sóoraale te waxtu wu nekk mën naa ñëw te buy ñëw di la tàggu day jékki-jékki rek ñëw te kenn xamul dig ba. kon na ngeen góorgóorlu ci sellal seeni jëf te bàyyi ko xel. bàyyi xel dee mooy noyyi goo noyyi rek jàpp ne balaa génne ni ñëwaat rek sun borom subhaanahu wa taala mën naa jël sa bakkan. loolu mooy bàyyi xel faatu. kon mbokk yi ki la nga doon defal seen mbokk Sidil Muxtaar wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.